salaamaaleykum wa rahmatullah xam naa ni yegg nañ ci cappaandaw gi lu jëm ci wàllu vote yi dañuy ñëw rek ngir leeral leen vidéo bi nga xam ne mooy erreur yi nga xam ne waruñu koo def bu ñuy vote ji mooy ku bokk Pastef mbaa ngay votel Pastef li ci njëkk mooy yi nga xam ne moom mooy bracelet yi warulaa topp ci li nga xam ne moom mooy ci centre de vote yi boo ko defee sa vote nul la maanaam nañu bàyyi bracelet yi suñu kër. casquette yi nga xam ne aussi am na effigie Pastef ku ko sol mën nga koo summi bàyyi ko sa kër parce que waruñoo topp ci li nga xam ne moom mooy ci bureau de vote yi. beneen bi mooy muy porte-clés muy montre muy lépp loo xam ne dafa am ci loolu aussi waruñoo topp. t-shirt yi nga xam ne aussi moom la ñuy sol t-shirt yooyu warul dem ci bureau de vote yi ku ko def xamal ni sa vote boobu nul la te waruñoo perte benn carte. beneen bi nga xam ne aussi lu am solo la mooy li ñuy voté. boo demee ba ci nga xam ne moom mooy ci maanaam ci bureau de vote bi feuilles yi nañ bari mën na doon 41 yooyu photo Ousmane Sonko maanaam nataal bi am Ousmane Sonko moom ngay jël daal di koy dugal ci li nga xam ne moom mooy ci enveloppe bi boo ko dugalee nii ngay def ba mu dugg waaye bu ko collé mooy lii boo ko collé xamal ni perte nga li nga xam ne moom mooy bulletin bi baaxatul waaye da nga koy brailler nii la ñuy brailler. mooy da ngay fexe jël làmmiñ bi nga dugal ko nii boo ko dugalee nii nga def nii ba mu leer ne fi mu ne nii carte bi ci biir feeñul nga soo ko dem dugal ci li nga xam ne moom mooy ci urne bi. donc lii mooy li nga xam moom la ñu indi donc di ñaan ñëpp partager vidéo bi ndax xam naa ne am na ñu ko xam waaye nañ ko partager ba sénégalais yëpp xam ne nii la ñu war a voté bu ñu effigie topp bu ñu casquette topp bu ñu t-shirt topp bu ñu bracelet topp waaye nañu doxalee nii nga xam ne moom mooy enveloppe bi su ko defee ñu dugal ko ci urne bi. di ñaan suñu borom bu may ñu ndam le président Ousmane Sonko ñu am plus de 160 députés à l'Assemblée nationale jërëjëf.